sëñ Moustapha xasida gi bisri mooy mbir mi xoolal lim boole fii lu mu boole shakur yàlla mi shakur yaa alimu yàlla mi aji xam baaqi yaa ahad yow yàlla mi aji sax tey kenn ku wéet yaa naafian yow mi aji jëriñe innaka rabbuna al ahad yow yaay sunu borom bi nga xam ne kenn nga wahab liyal ajra nang ma may ab yool ay fay ak pay wahab li nafa te may ma njëriñ wa awlini dhikra te may ma itam alxuraan wahab li rafa te may ma ak yëkkatiku rafaani rafiu rafan xafada man saa ahu taxadumi fan xafada mbiram du laal suuf wajhal makatibi defal nag sama mbind mii manafi'an lahu muy njëriñ ci yont mbind mi njëriñ la ci yont bi yaa man ala yow mi nga xam ne ci barke bi yont bi zawil umala jahalahu yow ci kaw ñi nga xam ne ñooy aji kawe sax te kawel nga yonante bi bi hurmatil qur'ani ci barkeb alxuraan minni yaqbali nang ma nangul maa xat na waytuhu li ma yéene ci moom wasul lii xibali te nga sañal ma samay xibla yi saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan ax na yéen anhaati xibla yi juróom benn yëpp suñu borom sange na ko ngeen lépp ci loxol Sëñ Tuubaa la ne bu kenn wuti fenn lan sëñ bi rek 88 628 08 18 sëñ Fodé ku dugg rek na jàll si waaw wahab liyan nafa nang ma may njariñ bés ni tey wahab lil wudda may ma ak cofeel Sëñ Tuubaa ni ñu bëggee yàlla bokkaalewu ma nag waaye ni ñu bëggee yàlla dafa ne suñu borom may ma ci sa waduudu gi nga amee ba nit ñi def ma ab jant def ma jant diggu njolloor wala yëkkum bi ma yasurru jidda te nga may ma loo xam ne daf may bégloo ba faw wala yahab lut fay ni fi daaray ni mooy latif ci àdduna ak latif ci alaxira may ma wal teqinil aarayni wa naarayni waaw ñaari gàcce yi ak ñaari safara yi musal ma ci wala yahab wuddan yafuuqu kulla xiin mooy waduudu habli mun ka wuddan faaqaa may ma def ma ab jant bu diggu njolloon ñëpp sopp ma wa indaka jaal nii habiba saalihin nga def ma nag sopp képp ku am salaax képp ku xolam rafet rek nang ma sopp wa indaka jaal nii habibal muminin na nga def ma may soppe booy gëm yàlla yi wal muslimina wa habibal muhsinin muslimiin yi am moo ne ku doon mu'min muslim ak muhsin ñoom ñëpp nañ ma bëgg man Sëñ Tuubaa wahab liyal yawma bi xayri salabi nang ma may bés ne tey ci lu dul salabu fi abadin suxlii wa fawqa matlabi bés ne tey suxli sama yitte nang ma ko may wa fawqa matlabi ak lu kawe sax la ma la ñaan wahdi siraatal mustaqim mooy nun ñii de ak yow mii seetaan télé bi ca nga bokk nun ñii wahdi siraata na nga gindi ci yoon wu jub wa kulli sama lépp wajhal kasiran laysa yafna xulli nang ma may lu bari loo xam ne sama lu néew lu ne sax dootul jeex may ma lu bari kusran waaye xulli laysa yafna waaye laysa yafna xulli sama lu néew lum néew dootul jeex ndax barke ba cee ne wahab liya tafsira wa tilaawa may ma xam-xamu tafsir may ma tilaawa njànginu alxuraan wahab liya tajwida wal xalaawa waaw may ma itam tajwid alxuraan wal xalaawa ak neexit Sëñ Fallu mii jiite jumaay Tuubaa xam nañ neexitu jàng alxuraanam abul baraka mii jiite ci masaalik xam nañ neexitu jàng alxuraan ak tajwidam wali yahab salaamatan wa aafiya nang ma may jàmm ak aafiya yow yàlla wajhal xayaatiya xayaatan saafiya defal sama dund muy dund gu sell waaw waktub liyal yawma nang ma defal bés ni tey bu saaraatil kitaab mbégtam tiiri bi xayri maxwin luñ dul far abadan wala kitaab ba faw te du ànd ak luñ may yedde wali siwaaya ñeel ku dul man nag wajjihil makaariha jëmel nag pexey seytaane foofa yaa xaadiran yow mi aji dogal laysa yakuna haadira sun borom waaw kaariha sun borom amul lu muy jomba def wali yahab nag ma may maxtarta lii lépp loo ma tànnal min al ulum ci xam-xam yi bi xayri jawlin ci loo xam ne du ma wëndeelu di ko wuti nakal muxnil alim sun borom yaay muxni yaay alim wali ya barik nag ma barkeelal fi jamihil arakat ci samay yëngu yëpp wasakanaati ak dal gi waj'alnaha barakaat sama lépp yi def ko muy barke waj'al bi jaahil Mustafa defal ma ci barke bi yonent bi aadaati samay aada takarruman ci teraanga ka amali saadaati mu mel ni jëfi sang yi waj'al bi haqqi wajhikal karim nag ma may ci aqi tedd ngay jëmmi yàlla yaa mu'tiyal minnati wa takrim yaay joxe ay may ak i mbégte ak tedd nga tihil hurufa defal sama araf yii ka jamihi salawaat mu mel ni mboolem salaatu yu xutbu samaani masala ala nabiyyi ci yonent bi yaa mujiba daawa yow yàlla yaay nangu ak ñaan amina amin yaa rabbi
yaay sama borom wa azim humuri na nga teddal sama dund wa fika ci yow bil muxtaari ci barke bi yonent bi kulli amri sama lépp dundal ko wa salli na nga julli ya malik yow mi buur ya mujibu yaay mu nangu ñaan ala lazi ci barkeem ka nga xam ne jaahihi tujibu ci barkeem ngay nangoo ñaan sayyidina mooy sunu sang muhammadin muhammad wa sallimi tësalmal ci moom wal ali ak ay ñoñam wa sahbi ak i saxaabaam wa qalbi allimi sama xol xamal ko wahab liyal ilhama nang ma may ilham wal baraa mooy yeewu wa hasilil lisaana te neexal sama làmmiñ wal yaraaha wal yaraxa ak mbind mi waccal kitaabati na nga def sama mbind ila nabi ahab mu gën a sopp lu ci yonent bi min xatti xayri ci mbindum kudul man wa ilayka ya muhab jëm ci yow mi di soppe wa bi kalaamishfi ci sama mbind nang ci saafara suduural xawmi ma xoli mbooloo ma almuminin way gëm yi mughniyan an law mi ba tax duñ leen yeddeel wa bi tawalifi samay taalif anil xuluba man nang ci leeral xoli ña nga xam ne yaltamisoona al ilma ñooy daw di sakku ji xam-xam fi kulli zaman ci bépp jamono wasalli ya akramu yàlla nga sëlmal yow yàlla sarmadan ala ba faw ca ki nga xam ne man istafayta yow mi nga xam ne yaa ko tànn wa hadayta fa ala yaa ko gindi yow yàlla sayyidina mooy sunu sang muhammadin moom muhammad wasallimi te sëlmal ci moom wal ali ak ay ñoñam wa sahbi ak i sahabaam wa lirfa kalimi te nga yëkkiti sama wax mooy xaside yi warfa da nga yëkki kon xurufiya samay araf bi sukrin wa xabul ci sukkur ak xabul gërëm ko te nangu ko xaside yi luñ nangu la wa ayisi shaytaana waaw na nga yokkat loo seytaane minni wal xabil ci man ak képp ku ànd ak moom wasalliyan yàlla nga julli wasalli man na te sëlmal na salli man na noonu tawkiid la jàllal sarmada damaa yàkkamte jàllal nee na julli te sëlmal ci moom ala nabii rasuli ci moom ala nabii ki ñu solo wa rasuli ahmada te yónni ko moom yonent bi wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak i sahabaam wa habli te may ma maa fiihi loo xam ne dana ma ca ñee yarxabul kiraamu gaay yu tedd yi xabli ña ma jiitoon da nga bisri ni muy def gaay li ngeen doon ñee ci ñu jiituña dana defal ma ko ci bisri mafatihul bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna buñ jeex na kon buñ leen waxati benn salaatu boo xam ne mën na leen a jommal nee na lañ doon xemmam ca gaa yu baax ci seen salawaat yi sunu borom defal ma ko ci mafatihul bisri xasida gi ñu doon